bu dee ci affaire juge yi. xam naa dama koy gàttal parce que juge yi. dañoo changé noo ñetti juge. waaw bu dee procureur général. waaw Ousmane Diagne liñ xam ci moom mooy ku am fulla la. parce que ci nguuru Wade wane na ni am na gëm na justice daal. ci début nguuru Macky Sall tamit ci problème Barth bii sax la woon wane na position moom nekkul nit ku nga xam ne dañ koy wax sa jëlal décision rek mu jël ko. moo taxoon sax ñu dàq ko ci procureur de la république indi Serigne Bassirou Gueye ci 2013 kooku moom ci lim passé lu normal la moom lañ mën a wax bu dee procureur bii ci maanaam nu mu tuddati procureur de la république bii wuutu nag Serigne Bassirou Gueye muy Faye xaw ma Diouf kooku moom man sama dëgg laay wax. xaw na ma am xel mu tey ci moom. parce que moom 1962 la judd. 62 def na palmarès ci wàllu justice loo xam ne. lii mu jël moom ëpp na ko. waaw moom ëpp na nekk procureur de la république mënoon naa doon leneen. léegi ak bëgg gi muy waaj a dem retraite. su léegi lan moo tax moom mu nangoo passé poste bi ba pare wàññi ko waat ñëw di ko jël. di ko récupérer voilà dafa am mission bu muy dox. wala lan moo tax mu ñëw def ko. kooku man da tee na sama xel tuuti parce que jàpp naa ne. romb na loolu. bu dee nag Omar Maham Diallo. waaw moom mooy Ali Kalaj gi sax boo gisee ñu sensé juge rek mooy xëy na Samba Sall mi fi ñëwoon dem. faatu moom mu ñëw remplacer ko. dañ toog lu yàgg kenn ñëwul xëy na loolu moo tax nit ñi intéressé wu ci mais bu dee ma xam génération 2008 la. moom 2008 la tàmbalee la carrière am tàmbali. waaw kon mi ngi bëgg a def 30 ans booy xool. waaw dégg nga moom 67 la judd décembre. nekkoon na 3e cabinet Dakar fii. mooy ci tribunal bi. doog a dem Casamance. mais su fekkee tamit ci trajectoire ci yoon bi ni mu jaar yoonam. mën nañoo wax ne nit la koo xam ne gëm na yoon. parce que li mu mës a toxal lépp yoon la. te am na expérience. léegi mais nag doyen de justice dafa garaaw. parce que boo bëggee xam doyen de justice dooleem. mooy premier ministre li muy tollool ci état. loolu la doyen de justice di tollool ci. justice waaw dafa am doole bari ay enveloppe luñ la mënta def loo amut. léegi nag bu dee Ali Kalaj ji mooy dossier Adji Sarr ak Sonko bi mu fi fekk. moo tax nit ñëpp di impliqué wu ci falaat nañ. dossier Adji Sarr moom li ma bëgg a wax mooy. man ni ma gisee. mooy luy naax saay la lu ñuy teg ci suuf la. oui parce que am naa ci yeneen xam-xam yu bëree bëri yu ma ci mënoon wax mais temps moo ko mayewul. mais li wóor mooy. d'ici janvier. dinañ woo Adji Sarr dinañ woo Ndeye Khady. Sonko li ma jàpp mooy après élection yi. danañ ko woo. mais xam naa ne amatul yaakaaruma ne lu am solo. lu ci mën a jóge. dana ci jóge loolu. mais nag ci affaire justice ak Sonko. am na beneen dossier boo xam ne moom mën naa am. du ma wax dina am waaye mën naa am. dina laal ak mbirum Robel. dina bëri ay mbiri Casamance yu ci dugg. dégg nga ak affaire ay meurtre. suy am maa ay mbiri rey. dina ci am. yow loolu listixaar la wala. en tout cas daal xam naa ko. gis nga buy am 2023. lay am te boo moytuwul bu Sonko taxawul temb. dossier boobu moom boo moytuwul moom mooy indi problème. parce que ñi koy def. dañuy paree xaru rek def ko. waaw maa la may boobu. waaw Cheikh Bara loolu listixaar la. nañ dem ci fajum cosaan.